xoolal loolu boo ma ko waxatee ma tibb sa waajur wu gën a sori teg ci lu ñaaw kat. waaw xoolal ay màkk. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay siyaar. akay ça va yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. Mbaw laa doon laajte. Mbaw. waaw sëñ Mbaw. sëñ Mbaw. waaw yegg si nga kër gaa ngi nii. d'accord yegg si nga jàll si. merci. sëñ Mbaw. bisimilah. bisimilah. kilifa gi. waaw kii de dama ko romb mu lay laajte. salaamaaleykum. ñu ngi sant rek. alhamdulilah toogal. ñu ngi sant bu baax a baax. ñu ngi sant rek. alhamdulilah. ñu ngi sant bu baax a baax. sant yàlla ba. alhamdulilah. ok sëñ Baye sëñ Baye nii. waaw maa ngi nii. yéen a ngi si jàmm. waaw. alhamdulilah. sant yàlla ba. bon tey nag waa agence Al Amana voyage ñoo la seet si woon. Al Amana waaw. waaw. di agence bu mag nekk fii Sénégal. waaw. ren nag ñu nekk ci promotion bu mag. waaw. am sa benn waay ju baax. ju la yëg. mu ne ren de la bëgg a bu ale ci ñi muy yóbbu Màkka. Makkatal Mukarrama. alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf yàlla suñu borom alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf yàlla suñu borom alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf yàlla suñu borom jërëjëf man mii sama jëmm ji la ñuy yóbbu Màkka. waaw yow la bëgg a yóbbu Màkka. alhamdulilah. agence bi nag dañoo nekk ci promotion. waaw. ci 1.190.000. waaw. lañ lay yóbbee. xam naa ko agence boobu Al Amana. miin naa ko de dama doon nga yeggali. ndax keroog maa ngi xool sama TikTok lii moom yàlla rek ko mën. keroog damaa toog sama TikTok di ko seetaan gis waaju di daw ndeysaan naan Màkka laa ji Màkka di tàggoo mooy seen waaj di ko publicité. ma gis ko nag gis nga numéro bi sax dama ko jël mi ngi nii seen numéro dama ko jël te damaa amoon yii ne su ma amee ma inscrire gis nga numéro baa ngi ni ma bindoon gis nga 78 bii 422 60 gis nga loolu mooy seen numéro ba ci bii sax jëlaat naa ko 71 013 79 79 yëpp laa jëloon numéro bi xanaa xam ne léeg-léeg information yi sax dama koy gis ci seen site internet xam nga am nañ site maanaam boo demee defe naa moom la www point alamana.com dama koy xool de miin naa leen de dama leen topp moom kay dama moo gis ma ne lii de kañ laa ciy dem Màkka ak yooyu waaw moo tax yàlla tudd na ko. waaw date bi nag di 20 au 29 novembre. du 20 au 29 novembre. waaw amaan na beneen date tamit. di 24 au 31 décembre. lii de mooy yaay choisir kon ñaar yëpp daal pare nañ ci ku ci inscrire loolu dañuy yóbbu Màkka. waaw yow ñoo lay defal sa lépp ñoo lay gérer sa hôtel sa billet avion. yëpp ñoo koy sa guide ak lépp ñoo la koy gérer. kon daal fi mu ne nii man ab saak laay kii rek ngeen yóbbu ma. loolu kese la. ki ma defal loolu moom daane ma def ko surprise. ne surprise la xam nga surprise doo ko wax. ki def nii nag sëñ bi. waaw leen daal ko xamal. si kii la yóbbu Màkka. sama lañ ca la sàq bi. ndax noonu laay yàgg amee yéene yóbbu la Màkka. wallaay moo tax fi ne nii. waaye liñ ma defal waaye kon fi ne daal damay dem Makkatal Mukarrama. incha allah fi ne daal damay dem siyaare ji yonent bi. léegi fi ne damay dem sa ni ma yéene woon sànni jamra. nga xamante ne damay bëgg xeer di dal ci kaw saytaan di ko sànni. nga xam ne saytaan dama ko téyel loo xam sama xol. xeer yi ma ko téyel bu ko dóor moom yéene yóbbu ma waxuma la téye sax waaye l'asper sax dama ko yóbbu kaw. di moo nag lu ne mën naa ko ndax saytaane moom la ma bëgg a dal ci kaw. léegi nag da nga may jox sa carte d'identité. waaw sama carte d'identité waaw may ma tuuti dégg nga su ko def ma jox ma sa carte d'identité xam naa pour kii xaaral ma woote waaw allo waaw sëñ Mbacke Thiam na ngeen def waaw noonu la wax nii fii nii dafa am sama beneen taalibe seen moromu taalibe dafa maa defal surprise ne daf ma yóbbu Màkka léegi nag ngan gi incha allahu rabbi xamal ni première ngan gi danaa ko defee foofu ca Mbelgoor dégg nga waaw waaj leen ko incha allah xam naa boor yi damay dajale ngan yi su ma demee ba ñëw rek si janvier bi laay organiser ngan yi te yow première janvier dama lay jox benn bi dégg nga waaw may ma tudd dégg nga waaw allo waaw Baye Abdou Salam Thiam waaye naka waa Bandeng waaye naka waaye mbaa ñu ngi ci jàmm baax waaw mesere tëgg laa bëgg a xoolee xam nga Bandeng ak mesere dañoo sorewul naka mesere yéen a ngi waaj gàmm gi waaw dama bëgg nag gàmm go ngeen wàcc ci mesere gi dama bëgg ngeen daal di koy booleeg sama ngan ndax damay dem Màkka su ma ñëwee dinaa leen mayu ngan dégg incha allah ñi si des xam naa dama ko doon wokkaal rek tas ko sama wokkaal yi ñëpp ndax ku ne damaa bëgg taalibe bu ne may la ngan waaw ndeysaan mu carte d'identité bi daawut sori de léegi est-ce que waa mi ngi dee bismillah lay ndeysaan waaw déet Makkatal Mukarrama rek xam nan naaj dem dama ko rêvé mais sëñ bi waaw yow yaay Moustapha Mbaw. yaay Moustapha Mbaw. déet Makumba Mbaw. waaw Makumba Mbaw waaw. waaw kon de erreur am na quoi. waaw parce que fii Moustapha Mbaw moo fi nekk. sëñ bi ñu ngi jégalu bu baax a baax. waaw déet yow kay yow defoo dara bul jégalu
yow kay kii def dara kay yéen ay professeur xam naa leen baax a baax kii kay moo def dara kii ëppal fekk la balaa war laa bàyyi sa ko laaj la tur weeg yëpp ba mu leer ba nga vérifié mu doog laa indi waaye yàkkamti defe ne lu mu gàddu nag indi ko fii te du laajte kookoo def dara waaye defoo dara affaire yi nag moom xam naa ne méttiwul waaw te incha allah bu sa chance nekkee incha allah di nga ci dem yàlla baax na yéen kay defu leen dara jërëjëf Faye jërëjëf defoo dara mais nag weesoo gudde xoolal dimbali ma waaye nga naan weesoo gudd munoo bàyyi loo gàddu ci mbedd mi xanaa balaa nga ñii di ay professionnel boo teyoon leer na ma ne sa ëppal ak sa yàkkamtee tax yaa fexe ba yëfi jaawloo ngi indi ko ci man li dal la da nga ànd ak dal waay léegi fi ne nu may def ak ñi nga xam ne tàggoon naa foofu ngan te war faa dem léegi nu may def ak moom te lépp yaa ma ko teg jàpp ko ni di toroxal sam sëriñ rek bis bu jot mais loolu idée mën na ci am sëñ bi man idée ti ngan gi bañ a fomm nga def fi ngan gu rëy te dew ma waaw idée bi xam mooy naan gis nga Medina gii Medina mën naa war a lañ ko duppee léegi nag ni ngay def mooy da ngay dem màkk Koulibantang soo fa jógee ñëw Medina gii daal di ñu bis def sankan ko la wax nga ne ko dem naa màkk ak Medina xoolal loolu boo ma ko waxatee ma tibb sa waajur wu gën a sori teg ci lu ñaaw kat ah waaw xoolal ay màkk kenn du ci fen kat kenn du ci wax lu dëgg